أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى قديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te ñaan borom bi tabaraka wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc. di fas yéene dellusiwaat rek ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di ko ànd ak yéen ci di nettali histoire yu am solo yoo xam ne des ci mën a jële ay jàngat, ay bind, ñu di ko tënk ci làkk bu riis boo xamee ne bu am doyo la, te mooy làkk wolof. di ñaan borom bi tabaraka wa taala doole ñoo kàttanal, doole ñoo dimbale ba ni ñu ko bëgg rek saa su ne ñu koy amee noonu. di leen wax ngeen gën a wéy di abonné ci site bi, mooy tax liggéey bi mën a jëm ca kanam, waaye tamit ndimbal lay doon ci képp koo xam ne rek abonné nga ci. bépp histoire bu ñuy nettali rek danga ko mën a am. bu ko defee mu ñëwee ci sunu jotaayu tey, histoire biñ bëgg a nettali dañ koy jëme ci histoire boo xamee ne bu siiw la, waaye di histoire boo xamee ne mi ngi xewe woon ci biir kër suñu maam Adama alayhi salaam, moom mi nga xamee ne mooy abul bashar, mooy bàyyi mindeef yëpp. histoire bi ñu bëgg a nettali ci fameem ci la xewoon ci ay doomam. histoire bi nag mooy xew-xew bi nga xamee ne moo amoon ci diggante Qaabil ak Haabil. Qaabil ak Haabil histoire la boo xamee ne bu demee ci biir alquran danañ fekk sunu borom subhanahu wa taala di ko nettali. boo demee ca suratul maida, boo duggee xaala rajulaani tuuti rek ci laaya 26 jàpp 27, boo àggee da nga fa fekk suñu borom subhanahu wa taala di wax naan watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq is qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannaka innama yataqabbalu allahu min almuttaqin. mu mel ne laayat yi nga xam ne moom la jàng sunu borom subhanahu wa taala ci lay nettali histoire Qaabil ak Haabil. lu ci bari nag daf ko tënk, waaye boo yëree yenn téere histoire yi ak lenn ci téere yi tafsir yi, ñoom ñoo koy teqantal. bu ko defee histoire bii nag doxoon ci diggante Qaabil ak Haabil, li tax mu mat a xam dafa nekk histoire boo xamee ne daf ñuy xamal bakkan bi nga xam ne moom lañ njëkk a faat ci kaw suuf. histoire bi dana ko jàngale, waaye tamit bakkan bi nga xam ne moom la njëkk a faat ci suuf naka lañ ko suturaalee. loolu tamit am njàngat mu rëy ngi ci, ndax Qaabil mi nga xamee ne moo rey Haabil, gannaaw ba amoon na ak jaaxle ci naka la ko war a suturaale, ndax mënu koo bàyyi rek ci àll bi, ndax bu ko defee boo moytuwul nigment yi mën nañ koo jëfandikoo. moo taxoon mu gàddu ko di wër ak moom ci suuf si, jaaxle lool. naka la ko suñ borom orienté ba xamal ko ne ko kii da ngaa war a gas suul ko. loolu yi dafa yónni woon ab baaxooñ, incha allahu taala danañ ci ñëw. kon yi ay mbir la yoo xam ne war naa tax nit ku ne góorgóorlu jéem a xam histoire Qaabil ak Haabil
naka la demee min al bidayati ba ila nihaaya. Histoire bi nag li taxoon suñ borom subhanahu wa taala di ko nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne yonent bi ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono di dund dafa am ñu ñuy tudde al yahud ay yahud ñoom nag jàngoroy kañaan dafa nekkoon ci ñoom bi maana jàngoro ji nga xam ne moo daloon Qaabil ba tax mu rey mbokkam ma di Haabil jàngoroy añaan la. jàngoroy añaan jooju nag dafa daloon ñi nga xamee ne ñooy yahudi ta bokkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ci benn jamono. seenu kañaan nag moo waral suñ borom subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko yahudi daal bay boo nga nettali leen histoire bi doxoon diggante Qaabil ak Haabil di ñaari doomi aadama alayhi salaam ndax xëy na loolu mën na leen a jàjj buñ gisee ñoom ñaar seen mbir fa mujj dana tax danañu jéem a wattandi ko jàngoro ji di jàngoro yi kañaan moo waral watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq ndax kat li waral ñoom yahuud yi ñu iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni gi ko yàlla yónni ñoom dañ leen ko teeloon a parasante yahuud yeeg nasaraan yi suñ borom subhanahu wa taala ci làmmiñu yonent yàlla Isaa dafa leen xamal ne leen kat yàggatul danaa yónni beneen yonente boo xam ne mi ngi tudd Ahmad wa mubashiran bi rasuli yaati min ba'di ismuhu Ahmad loolu la leen yonente yàlla Isaa wax. ñoom nag dañoo yaakaaroon ne ki nga xam ne moom la yàlla yónni ci seen giir lay bokk ci seen famille ñoom loolu lañ bëggoon waaye nag yàlla yónni ko ci beneen famille mu bàyyi ko ci waa kër Ismaïl ci ñoom la bàyyi ko bi loolu amee nag dafa leen a naqari lool ma waral ñu iñaane ko ba tax borom bi tabaaraka wa taala di wax naan falamma jaahum ma arafu kafaru bihi bi nga xamee ne yàlla yónni na ndaw loolu yi nga xam ne moom la bëggoon yónni te mooy Ahmad di yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom kat xam nañ ne kii mooy ki yàlla waxoon ne dina ko yónni ndax joxoon ne leen ay firnde ay melokaan yuñ ko mën a ràññale yooyu yëpp nag gis nañ ko xam nañ ne kii kan moom la yàlla yónni waaye ñu soxare ko ngir ne kan yàlla nangul na kenn ci ñoom ñaar yàlla waxu ko nag waaye nag al mufassiruna ñoom ñi nga xam ne ñooy tekki alxuraan ñoo koy leeral ak lenn ci kutubu histoire yi kon yàlla Haabil la nangul waaye nangulul Qaabil te Qaabil moom dañ ne ñàkk pexe sax moo tax mu def lool yi def xurbaan waaye moom parewul woon sax ngir d'accord ci loolu waaw parewu ci woon ngir d'accord ci li koy firndeel mooy ginnaaw bi xew-xew bi amee bi yàlla nangulee Haabil moom daf na ko la axtulan nag mooy danaa la rey waaw danaa la rey ndax atte bii man ànduma ci te duma seetaan ngay takk sa ki nga xamante ne moom laa seexandool man duma nangu nga di ko takk moo tax yow moom bay boo nga xam ne moom danaa faat sa bakkan waaw loolu la ko wax xaala axtulan nag bi mu waxee loolu nag Haabil na ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla de ñi nga xam ne ñoo ko ragal ñoom rek lay nangul mooy ñi nekk ci dëgg kon day mel ne Haabil moo nekk ci dëgg moo tax moom la yàlla nangul waaye nangulu Qaabil ndax moom nekkul ci dëgg léegi nag seen sharia kon li maye mooy Haabil na takk seexu Qaabil na takk seexu Haabil ñoom ñaar nag seen tur dafa xaw a nuróom moo tax léegi-léegi moo tax ñu bari di ci jaawale mais Qaabil mooy ki nga xamante ne moom la jàngoroy kañaan nekk ci moom Haabil moom mooy ku baax ki bi loolu amee kon léegi Qaabil moom tëkku na Haabil na ko dama lay rey ñu seet
Haabil moom lu mu def bi Qaabil jëlee décision ne da koy rey Haabil lu mu def Haabil de def na ko bu fekkente ne da nga tàllal sa loxo jëme ko ci man ngir rey ma da nga xam ne man de duma la def dara man moom jàmm dong laay seq ak yow loolu la ko wax ci la ko waxee woon ne ko la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basiri yadiya ilayka li aqtulak waaw saa boo yëkkatee sa loxo jëme ko ci man ngir ne danga may rey bay boo nga xam ne man damay taxaw seetaan la waaw ay wi nga xam ne moom nga may woo daal du ma la ci fekk si waaw ndax inni axaafu allah rabbal alamin man daal damay ragal yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindee fi yàlla moom mi nga xam ne gëm mu nelawut te mu ngi fulu di ñu bàyyi xel lépp lu am rek moom xam na ko ndax ya'lamu maa tusirruuna wa maa tu'linuun lu nëbb ak lu feeñ lépp ci yam yàlla xam na ko waaw kon nag man maa ngi bàyyi xel sama borom moo tax léegi may woo man duma la ci fekk si day boo nga def lu la neex man inni axaafu llaha rabbal alamin loolu la ko wax ba tey Haabil wax Qaabil ne ko man de lii nga xam ne moom nga may woo duma la ci fekk si ndax xam naa ne saa bu ma la ci fekk see rek fawu bàkkaar bi maa ngi yow ñoo koy bokk waaw ndax nit bu fekkente ne dafa jug ngir am yéeney rey la yow tamit nga am yéeney rey ko ku ci rey sa morom yéen ñaar ñëpp sawara ngeen jëm waaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci benn xadis waaw alqaatilu wal maqtulu fi naar waaw ñaar ñi nga xam ne dañuy léewatoo di xeex te ku nekk sa yéene mooy nga rey sa morom karay ak kanu rey ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm yonent bi nga waxee loolu saxaaba yi dañ ko laaj ne ko waaw kerey de moom xam nañ lim def mais ki ñu rey moom dañ xamul lu mu def ba tax muy dem sawara mu ne leen yéene moo ne woon moom mu rey ko kon kooku kay yéeneem nag lañ koy atte ci yéeneem lañ koy atte waaw Qaabil nag moom xam na loolu Haabil laa wax xam na loolu xam na ne moom bu fekkente ne dafa ñàkkanteeg moom ci lii ah moo xam moo ko rey wala moom dañ ko rey yëpp ñoom ñaar ñëpp sawara lañ jëm xam loolu nag moo tax mu ne ko inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika waaw man daal danaa la bàyyi nga def la la neex su ko defee bàkkaar bi nga xamante ne moom laa ci naroon a toggoo ak yow sa bàkkaar bi yëpp nga far féete woo ko nga xam ne man yàlla duma topp dara su ko defee fa takuna min ashaabin naar boo defee yow nga dem sawara bàyyi ma dem aljanna kon moom gis nga gis-gis bu rafet bi mu am kon day mel ne Haabil moom ku bari jàmm la ndax bu fekkoonte ne aw ay moo ko tax a jóg day ñàkkanteeg Qaabil ne ko loo ci bañu ma ko ci comme ñu bari niñ koy defee bu doon ñooma waaw moo tax kër du ñàkk léegi ay dëngu am fa léeg-léeg nga gis soo xamante ne lu ne sañ na ko def léeg-léeg sax ñu koy wax ak sañ def lu nekk ci xelam rek dana ko def ak lu ko te mën a fekk waaye tamit leneen gis koo xamante ne tamit contraire lay doon waaw moom bëggul coow jàmm daal la bëgg waaw loolu du ñàkk léegi muy am ci biir famille yi kon day mel ne Haabil moom noonu la doxalee léegi nag Haabil moom lam wax sax na ca ci ne ko man jàmm laa séq ak yow du ma la def dara lu ñaaw mais Qaabil moom deltuwut gannaaw ci lam bëgg moom jël na ay matukaayam ba pare ci ne moom da koy rey moo tax bi nga ko bëggee bakkanam daal ko cay jàppale imposé ko ca waaw néew bi nga xam ne boobu ba léegi maa ngi ko gàddu xaw ma nu ma ko war a def ba mala ñëw di ma jàngal nu ma ko war a def man de wax dëgg yàlla tuskare ñel na ma qaala yaa waylatee ajastu an akuna misla hadha al qurab daal tuskare sa dëgg-dëgg ñel na ma tuskare daal ñel na ma lott ba mala ñëw di la xamal ne la li la jaaxal daal nii lañ koy saafara dëgg yàlla
fa uwaariya sawata aqi bi ko baaxoon bi wane loolu nag ci la gas daal di suturaal mbokkam mii di Haabil waaw fa asbaha min an-naadimiina mujj na yàgg nag récc lool bàkkaar bi nga xamante ne def na ko ndax wax dëgg yàlla jural na ko ay coono yu méttee waaw wax dëgg doomu aadama ni mu diisee nga yanu ko diiru at di wër ak moom xamoo noo koy def te saa su ne rek sa xel du dal ci moom waaw ndax boo sàgganee tuuti rek boo moytuwul yi nga xamante ne dañ koy soxla boo moytuwul danañ ko jël si mel ne ni ngi menti yeeg yu ko nuru waaw kon mbokk yi lii mooy nekkoon histoire diggante Qaabil ak Haabil kon xam naa dañ ciy toftal ay bind yoo xamante ne dinañ ko ci mën a jàngate ndax loolu daanaka mooy solo si dëgg-dëgg leçon bu njëkk biñ ci war a mën a jàngate nag mooy la ñuy tuddee adamu rida bi ma qaddara allahu taala ñàkk a nangu li yàlla dogal loolu de dafay sonal nit dana ko puus ci muy dugg ci ay jafe-jafe ay xat-xat waaw nit kon lu ko yàlla defal ci teraanga loolu da nga ko war a yéene suñ borom nee na am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli ndax da ngeen di iñaane nit ñi ci li nga xam ne moom la leen yàlla jox ci ay xeeti xéewal waaw kon nit ki dafa war a comprendre ne yàlla mooy séddale nahnu qasamnaa baynahum maïshatahum fil hayaati dunya lu yàlla jox nit rek yéene ko bul ko iñaane bul ko soxore kon day mel ne Qaabil ñàkk a nangu li yàlla dogal moo ko yóbboo lii lépp ñaareelu njàngat bi mooy kañaan dafa nekk jàngoro joo xamante ne dafa danse ndax kat daf laa mën a puus ci lu ne nga def ko waaw te suñ borom bi mu bëggee wuutal suñ maam Adama alayhi salaam malaaka yi ñoom bokk na ci lañ ko waxee woon naan ko ndax dañ fi wutal koo xam ne dafay yàqu suuf di tur dareet waaw loolu ndax danga koy def yow sunu borom loolu ndax danga koy def atajaxalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa pourtant ñoom lañ njortu woon moom am na sax far ci njabootu Aadama defu ko waaye ak njabootam def nañ ko kañaan kon daa nekk jàngoro joo xamante ne ju danse la te moom kañaan dañ ne jàngoro la joo xamante ne moom amul bànneex toujours borom moo ci lool ndax yeneen bàkkaar yi ci des boo ci def rek mën nga caa jële bànneex njaalo am na bànneex naan sàngara am na bànneex dégg nga mais añaan moom amul bànneex bàkkaaru añaan moom amul bànneex kon añaan lu jaam bi war a wattandiku la ndax dafa la mën a puus ci yu bare te yonent bi nee na toujours rek aji añaan moom du doon ab sang mukk alxasuudu laa yasuud kon Qaabil mii gis nga bi mu soxalee mbokkam mi di Haabil ba tax mu rey ko taxul maanaam mu am pouvoir bi nga xamante ne moom la bëggoon waaw lii dong moo ko yóbbu añaan nag dana feeñ ci ay mbir léegi-léegi nit ki yàlla defal ko daraja ju rëy ju kawe lool nga iñaane ko ba tax fu nekk nga dugg fa ak moom loolu ëpp naa def moo xam daraja ci côté diine la wala boog ci côté àdduna pouvoir bu nit mën a am rek na nga ko yéene ndax nahnu qasamnaa baynahum maïshatahum fil hayaati dunya léeg-léeg nit ki dana am wërsëg mu ne gàññi nit iñaane ko soxara ko ngir bëgg maanaam mu ñàkk ko ba tax maanaam mu def yeneen nit ki noonu côté ay moyen nit dana ko am léegi-léegi nit ki say jege ñaale wala ñi nga feggool ñu soxorale ko kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne mi ngi faral di am ci société bi nit li koy noppal rek mooy lu nit am yéene ko bokk na ci jàngat yi mooy li suñ borom wax ne innama li Haabil wax ne innama yataqabbalu llaahu minal muttaqiin yàlla dana nangul ñi nga xam ne ñoo ko ragal loolu lu ma da def taxaw seetlu la ragal yàlla bokkoon ci li tax nit su dikkee loxo boromam rek suñ borom mën ko nangu ragalal yàlla rek ndax ki nga xamante ne ragalul yàlla dafay dundal lu xaraam kooku ngir yàlla mën koo nangul ay ñaanam di yomb ndax ñoo na ci hadiis Yonent bi
tudd benn waay daan ne benn waay bu tumuranke la woon, kawar gaa nga fundooñ ma nga jaxasoo, xar kanam gi boo ko xoolee nga xam ne kat kii daal sonn na ci tukki bi nga xamante ne ci la nekk. waaw ba noppi nag muy tàlla ay loxoom naan yaa rabbi yaa rabbi te wa mat'amuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun, moom lekkam naanam lépp dafa xaraam. wa ghuziya bil xaraam te moom li muy dunde lépp lu xaraam la. yonent bi la fa wax ne fa annaa yustajaabu lahu, kii naka la ko suñ borom di nangu. kon nekkate ngir ni kii yàlla mën koo nangul ak ñaanam mooy na ragal yàlla, ak ragal yàlla maanaam na nekk ci moom. waaw niki noonu bokk na ci liñ ci mën a jàngate mooy jàmm, assalaama lu am solo la. waaw toujours rek nit ki nay bëgg jàmm, ndax gis nga Xaabil bi mu ko waxee ne ko danaa la rey, Xaabil na ko man de mais boo nga xam ne man jàmm laa seq yow, lu la neex defal nag. waaw xamee moom jàmm laa woot, kon jàmm jooji lu am solo la ci ab société. waaw ndax bu fekkoon ne dafa ndax nee nañu Xaabil mooy ki nga xamante ne moo ko ëppoon doole. waaw moo ko ëppoon doole fuuf, te boo moytuwul bu fekkoonte ne fekk si na ko ci lam ko bëgg lam ko doon woo, bu moytuwul moom moo koy rey ndax moo ko ëppoon doole. waaw waaye xam ne kat mbir yi moom du fit du doole, waaye rek bàyyi xel rabbul izzati wal jabaru rek am solo. moo taxoon ma ne inni axaafu llaha rabbal alamin. niki noonu des na ci jàngate képp koo xam ne da ngay tooñ rek bay boo nga xaar sak pay, xam ne du nekk fay goo xamante ne lu neex la. waaw ndax wa zalika jazaa'u zalimin, gis nga loolu la suñ borom wax. fa takuna min ashabin naar, ci waa sawara la bokk, ta loolu mooy fay gaa yi nga xamante ne ay tooñkat lañu. waaw kon tooñ bokk na ci li nga xamante ne mat naa watandiku. kon day mel ne Xaabil moom jëfam rek lañ ko fay, comme que moom daa tooñ moo tax suñ borom tàbbal ko sawara. ndax hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan, ku def lu rafet moom lu rafet rek lañ lay fay, waaye ku def ab safaan ba rek lañ lay fay. waaw niki noonu des na ci jàngate karamatul insaniya. waxoon naa ko ci biir nettali gi, yàlla daa fonk nit, moo waral bi Xaabil jaaxle xamu nu mu ko war a def, yàlla yónni mala mu ñëw jàngal ko nan la ko war a sotaale. loolu daa bokk ci li teraanga ji yàlla defal doomu aadama, ndax bu fekkonte ne Xaabil daf ko sànni ci àll bi mala yi lekk ko, boo muy tuul loolu mooy continuer. waaw nga xam ne képp ku faatoote rek moom dañ lay jël sànni ci àll bu ko defee jox la tan yeeg yeneen yi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bi. waaw waaye yàlla bëgg a suturaal doomu aadama moo tax mu yaxal lu mel noonu yi nga xam ne ba léegi suñu jamono ba léegi ku faatu dañuy dem gas daal lay suul. loolu lu am solo la. suñ borom nag ba tey mi ngi wax ne ñim daanee laay ji fa asbaha naadimin, maanaam dafa mujj yàgg daal di rëcc. loolu liñ ci jàngate mooy léeg-léeg nit ki am na loo xam ne luñ ko aaye la, mais bu koy def du ko bàyyi xel, toujours rek sa bakkan moo la koy rafetalal di la ca puus. waaye boo demee ba def ko ba noppi nag ci ngay réccu nag sa xel ci lay door a dellusiwaat. waaw seytaane loolu daa bokk ci ni muy yàqale nit. waaw lu la yàlla aaye bu bëggee ngay def ko daf la koy rafetalal ba tax na ñaawaay ba ak conséquences yi ci nekk doo ko bàyyi xel, mais après nga koy bàyyi xel.